cas bi moom bëgguma ci woon a sax prononcé wu parce que li xew actuellement ci situation dëkk bi man répétitif laa ko tuddee mais nag comme la répétition est pédagogique est-ce que sénégalais yi jotul na ngeen ñëw ñu waxtaan est-ce que jotul ñu dugg ci prison yi ak hôpital yi xool ba xam ndax est-ce que ñun nekkuñ di fa toroxal wàll yu te yëguñu ko wala ngeen dem ci réew yi ñu wër Mali Guinée Gambie ngeen xool ba xam est-ce que lii xew Sénégal actuellement est-ce que mu ngi fay xew est-ce que jotul nag ñu xoolaat suñu bopp mais Sénégal nii lañ koy dundee léegi cas sur cas yow Doudou mu ngi jooy ay rongañam feragul nga ñëw ne ko demal nga toog ma fay sa coow man sa doomu ndey damay fay sa coow nga passé à côté man ma ñëw nekk à la une yow sa vidéo bi démb képp kuy góor bu ko seetaanee rek sëgg na xale yu jigéen ñi nag moom léegi on n'en parle même pas manque de pudeur téléphone portable yow kii góor la bu subaa mën na takki jabar yow looy wax say doom manque de valeur. maintenant nag ci cas bi je me demande ana féministes yi est-ce que xam ngeen ne féministes yi ñun fii lañ leen soxlaa est-ce que xam ngeen ne féministes yi maintenant l'heure est grave trop c'est trop am na loo xam ne c'est dégueulasse am na loo xam ne c'est honteuse chaque jour muy xew ci côté jigéen ñi ñun nag ñu ngi leen doog a soxla féministes yi foog ngeen génn wax ak seeni moromu jigéen parce que ñun seeni nawle lañ est-ce que xam ngeen ne basta dafa doy actuellement xale bu jigéen bi ndax wane nga sa awra mu ne déedéet man sama catu ween laa génnee moom moo génnee ay awraam comme dama ko ñaanoon téléphone te góor ñi dañoo dëng foog ma capturer ko vidéo pour su ma joxul téléphone bi ma wili pande vidéo bi yow est-ce que xam nga li nga def ni mu tudd bravo compliment te yaa gagné gis nga bu la joxoon téléphone bi loolu mooy vagabondance sexuelle loolu mooy prostitution déguisée loolu mooy caga bu intellectuel yow lay wax waa koñ ba ñett ñee nag dama leen jëlale parce que yéen ngeen jaar ci même chemin yéen seen producteur bi laa yërëm lu ngeen ko Yeah.